jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambaar News mbokk yi nuyu nañu leen am kontaan ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ñu ngi fii ci Diamaguène bu ñu nee Diamaguène nag sa xel day dem ci xale bi nga xamante ne mooy Lys Ndiago doon gone macha allah bu jugee mbooloo mu bari dañu koy topp le 30 juillet bii ñu jëm bii ñu weesu fële ci arène nationale mu fas yéene woon fa wane boppam ci wàllub làmb diggante mag xale bii nga xamante ne mooy Narou Sogas waaye gis nga jaam ak pexem yàlla ak dogalam ñu dem ba samedi bi ñu ne làmb jooju du mujjee am mu nekk loo xamante ne métti na ci ñoom trop ndax yaakaar naa bii mooy deuxième fois ñu jàpp journée bi saa yi ñu ko jàppee mu avorté ñu jàppalaat leen beneen bis nag bis boobu man xaw ma kañ la yëg nouvelle bi nii day bëre jeudi loolu yëpp dinañ ci waxtaan jeudi bii ñu jëm incha allah rabbi tombeeg le 10 août la xale yi fas yéene bëre journée Jambaar production boobu journée des espoirs boobu fële ci arène nationale loolu loo ci wax. waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu Kirist ak Mariam sel mi waaw ñu ngi nuyu àdduna di nuyu képp kuy bëgg Lys Ndiago xam la di nuyu supporter rek lépp di bëgg ñëpp xam la waaw di nuyu diaspora bi yëpp mais. kañ nga yëg ni jeudi ngay bëre. waaw démb lañu ko wax sama ménagère wax nañu ko waaw promoteur yi tam wax nañu ko waaw. biñ la ko waxee sa xel ci lu mu dem. lu mu dem mooy maanaam bëre rek parce que man moo si yoon damay bëre. ne ko fi naan non dafa gàtt ak. nañ ko yokkaat tey sax damay bëre. tey si ngoon nii damay dem stade bëre ci barki alxuraan. walla nga may wax ay day gàtt man kay moo si yoon day ñëw rek ma bëre. waaw. confiance boobu foofu. bañ ñu waxee dama waxoon waaw d'accord je suis prêt. français laa ko làkk quoi. waxoo ko wolof. non oui d'accord je suis prêt. mais booy dañuy waaj rek di woo samay supporters ñëpp di la wax ne jeudi la combat bi. gars yi moom dégg naa duñ ñëw. ah. dégg naa duñ ñëw. duñ ñëw. ñu ko doon waajee dimanche mënuñu ko waajee. waa neex rek. waa neex. jeudi dina mel ni la wax baaxul quoi maa ngi woo samay supporters ñëpp di la wax ne combat bi jeudi la jeudi bii di ñëw. nañ teel a ñëw teel a dem stade ma waaw ñu teel ko yoole jàpp rek ren de. wóor na yàlla ban heure nga fas yéene dugg si stade ndax lamb ji nee nañ lamb guddi la de. waaw man bu ma seen man dañu ma dem 16h. 16h waaw 16h laa boo dem stade quoi. te yow moom boo départ 16h 18h ngay yegg. parce que yoon bi. waaw 16h laa boo départ délégation Lys beeg. booy 16h ministre yeeg autorité yeeg. chef de cabinet yi ñëpp topp Lys. waaw camion yi ñëmbati lépp ci biir. ñëpp ànd ak moom. waaw ma fi yaa tàng ñàngi. yoon bi ñaata tàng. acca waaw mun naa dem ay 2 heures de temps sax. 2 heures de temps. fii Pikine dañoo sori wuñu de. soriwu leen mais yoon bi day xat ci yow. yoon bi dans les normes bu yoon bi libéré. 30 minutes sax nga yegg Pikine. waaw nice. bu may ñëw oto yëpp dañuy escorte dañuy taxaw ba Lys romb ñu doo koy dox. billaay di woo samay supporters ñëpp état ma toll si woote quoi pour maanaam wan leen ni maanaam làmb ji jeudi la waaw pour confirmer leen làmb ji jeudi la quoi. te ñoom ñu xam ni jeudi la. jeudi bii di ñëw la ñu xam ni jeudi dañoo war a ñëw. tiseet yi maanaam nañ ko génnee jeudi. oto yi na génn jeudi. moto yi na génn jeudi borom dóoru yeeg lépp borom vélo yi borom buret yeeg pousse-pousse yi ñëpp day génn jeudi. waaw. kon jeudi daal jeudi la. ñëpp ma fi am mbayaar maan yeeg ñëpp. acca kay yeeg tàng ñàng yi ñun ñëpp pare jeudi bii ñëw incha allah combat bi. yee. waajalu moom amatoo leen lu ngeen waxante moom ndax waxante ngeen lépp. instant jëf moo si des. waaw jeudi moom yàggatul incha allah. yal na yàlla moo teel may ñu dala fekkee ba jour bi may ko képp ku si bëri may ko àdduna may ko ñëpp. waaw. mos ngaa bëre bis bu mel nii. bëre bis suñ demee ba war a jàpp bis ba ngeen war a bëre bis bi yàqu. ñu jàppal musul am de. non musul am. Laurent de moom nee na ñam na ko. waaw Laurent moom combat moom ko sëñ Fallou ak loolu mooy loolu maanaam lépp loo gis rek maanaam ndogalu yàlla la quoi. nga yàlla lu mu tudd rek mooy am. lu mu tuddul ala kullu aali du am. walla amaan tam buñ ko bëree rek parce que yàlla da ko tudd quoi. waaw te ñun bàyyi ñu benn yoon ñu ngi si entraînement toujours. jeudi incha allah dinañ xam ne kon naaru nee na moom moo koy wax quoi. dina xam ne golo kenn ko yeew si lan si ndigg lañ koy yeew. walla jeudi dina ko xam moom. yow moom mu wax loolu nga ne dina ko xam. waaw da koo wax te xamul li mu wax dama ko naan ko jeudi moom dina xam ne loolu lépp dëgg la. da nga ko xiif. waaw xiif comme man damay waaw non mooy pour Narou Sogas sax damay entraîner pour lu ne sama kanam. parce que yow bi ma lay woo yaa ngi ma tay la fi dem entraînement. waaw ñëw ma xam ni kii bis bi am na fu mu ko toll. fa mu ko tolloon démb ak bërki démb la ko toll. fa la ma toll ba tey parce que tamit man neewul la ma nekk si làmb rek pour Narou Sogas mu bëri Narou Sogas pare maanaam am na ñeneen adversaire yu nekk sama kanam.
ñoo xam ne ñoom laa war a bëral voilà kon du ma préparé pour Narou Sogas kese quoi voilà damay liggéey pour ñoom ñëpp di leen waajal lamb moom saa yu ñu ko poussé ci ñaare am na ci ku mu arrangé ci sa adversaire wala ci yow kan la gën a arrangé. bu tàngee neex bu seddee neex lu ñuy wax si meew l'écran nee nañ bu tàngee neex bu seddee neex waaw bu tàngee neex bu seddee neex bu gaawee neex bu yéexee neex. sa diggante Naar. bu tàngee neex. bu seddee neex. bu gaawee neex. bu yéexee neex. buñ ko diibilee. lu mu def neex billaay. bu ngeen fa nekkee di lewtoo. yow xale neex la lu mu def day neex. bu ngeen di xeex. lu mu def neex. bu ngeen jàmbatee ar lépp neex. ku laali sow. neex billaay. day neex rek. mais seen tuus boobu xam naa ni moom faw ñu samp fii bateeru Lys lekk lii. bateeru Naaru ñu jàkkaaroo. ngeen jàkkaaroo mais Naar maa ko daax fecc. bu ko waxati de. Naaru naan la si fecc dafa mën a fecc mais maa ko daax fecc. Naar dafa woyof gisoo ni muy waaw wàcce. samay géwél lu muy tëgg yow géwélu Naar du ko tëgg mëkkuma ko xale la de mën na lépp xale koy def. mais Naaru tamit mag buy fecc xale. day wàcc ba ci suuf. mag buy feccu xale. waaw feccu xale lay fecc. waaw baax na man xel waaw. mais sama fecc lay fecc kon sant yàlla. da ko gën a njaxlaf mu gën laa. waaye yow Naaru Naaru maa ko mën si lépp. lépp lu làmb di laaj. maa ci mën Narou Sogas. muy fecc beeg bëri bi ambiance beeg leneen ak leneen lépp maa ko si mën. tuus bi moom damaa bëgg bu ngeen nekkee arène nationale ba ñuy tuusal kenn fu nit di toll di dégg son bi. loolu la parce que déggu ba warul am. loolu laa bëgg. déggu ba nga naan lii géwél bi déggu. na baafuli set rek. waaw dinañ tuus esaat ba àdduna kontaan. maanaam bis bi nii moo si génnoon ma sama combat man ak Narou Sogas. day géey dara doot fa des. yow Naaru yéen a yor coow. walla. yéen a yor bayro bi. buñ si génnoon léegi bis bi géey. kon maanaam nañu jox lu ñu moom si bis bi quoi. metti woon na loolu nag waaye loo bañ mu am bul ko jàppal bis macha allah jàppal nañ leen ko jeudi ñu lay ñaanal jàmm ñaanal ko sa adversaire ñaanal ko képp koo xamante ni dafa war a bëre ci bis bi. parce que ay gor ngeen ay nit yu baax ngeen vraiment metti na ci promoteur bi mais également metti na ci yéen te teewul yéen a ngi koy. mais sëñ Fallou rek parce que tamit tey pour combat bi ba mu yàqoo du si coobare promoteur bi. promoteur def na ay jéego yu ne pour combat bi am kon kooku loo ko mën a wax walla kooku da nga koy jaajëfal la xam ne yéen a bokk métit bi mais moom bu mu la gën a gëm yàlla quoi waaw bu mu la gën a doon gor tamit waaw parce que tamit moom mu yëgëri xaalisam fay la pour nga bëre waaw bu seen da nga koy bëreel rek. jaajëfal naa lu baax wool ñaankat yeeg faskat yeeg fecckat yi. di woo samay ñaankat di woo maam Samba Ndour di woo maam Sey Touba. di woo képp kuy ñaanal Lys Ndiago di woo Ñas Teranga ak Papa Ismara Ñas Teranga borom Jolof di woo Cheikh bi waaw di woo képp kuy ñaanal Lys Ndiago di woo suñ Papa Gilbert waaw di woo Mara waaw di woo ñëpp di woo képp kuy ñaanal Lys Ndiago di woo àdduna di nuyu sama mbokk njaago yi di la wane man leen ma yët ba yëti ji tout waaw acin ji Lys Ndiago waaw ma kàkkam pëtër jeudi ka bandi waaw ma ñaani pour ñu juraani ja ñu dimbali moom la wax sëñ Fallou mooy loolu waaw di tamit di bëgge ki quoi di woo tamit képp kuy jàppale Lys Ndiago di woo suñ papa Idi borom Amérique di woo suñ yaay Pël bu rafet ak suñ yaay ami affaire di woo suñ mère Awa Balla ak mère mbootaay yëpp di woo yu bañaan di woo képp kuy bëgge Lys Ndiago képp ku koy jàppale rek di woo kii Pape Gueye monsieur le maire Fass Mbao maa ngi koy woo bu baax Pape Gueye monsieur le maire Fass Mbao di woo tamit képp kuy jàppale Lys Ndiago rek nañ ñëw jënd bolog yi fii nii xam nga may ko booy pour ñu dem stade waaw jeudi la gaan maa ngi si woo ñëpp di la wax ni wax ci jaratu muy bëri sax waaw nañ waajal jeudi rek incha allah gaan lu si des ñu dem jëf ko quoi waaw di sant walla bu wax ji bëree tamit xam nga du man mais bu jëf ji bëree c'est moi quoi waaw di woo ñëpp di woo lan soulagé bu baax ak mafia yëpp di woo mafia jigéen ñi ñëpp képp kuy bëgg Lys Ndiago di woo milieu yëpp di woo nante yëpp si combat bi waaw di la wax ne man su waay Ndiago bi la waaw jeudi dañu war a dem tepp télé bi tamit di profité tamit di ñaanal suñ booy yi ñu téye waaw ku si mel ni ñoom boobaa amul la ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Pambay booy yëpp waaw ay maam booy yëpp ku lim day jum quoi waaw di la wax ne tamit yaa leen fa yàlla génnee ak booy ne si jeel bi ñoom Zal ñoom Ami Thiam Fallou Ndiago Baara Likaana yaa ngi dégg ay Inzaghi ay Jaylaani ay Dembis Pape Thioune Ami Thiam
Gambie xam nga ay Amet booy yëpp ay booy ñaa boo bëggee waaye di woo ñëpp di leen mën a gaan yàlla na fa yàlla génne di leen bëggee ñoom ñëpp waaye di woo diaspora bi yëpp sant naa ñëpp di sant waa Touba bu baax di sant diaspora bi di yow na Lys Ndiago mu ngi ñëw jeudi waaw sëñ Fallou. jaajëf. rendez-vous jeudi la. rendez-vous. mais ban heure la ak guddi gi la semi notaire. loo ci bëgg yow. semi notaire mooy lan mooy combat guddi la quoi. semi nocturne waaw. voilà di si woo ñoom mooy làmb guddi quoi. mooy balaa ngay tuus 18h. balaa ngay tuus 18h jot. ba làmb bi tax. jaajëf.